ñoom bañ koy def pour ak ragal yàlla tax ñu def ak pour convaincre nit ñi ñu dugg ci diine mais du ay def ay kéemtaan pour dara kéemtaan pour convaincre nit kese la buñ ko bawee xel rek dootuñu sonn diine nag mënoo see nekk ne da ngay nekkal sa poche mënul nekk nañu respecté ñu ne ci diine su nekkul woon ñoom ba léegi àdduna bi jëlee nañ ko ak ngóor jigéen nañ ko xeex ndax xaw ma yonent yàlla lu ngóor jigéen a tax ñu tukkiloon àdduna malaaka bi jibril ñëw wàcc jibril la wàcce moo gën a tedd ci malaaka yi ñëw ron suufu waa dëkk boobu daw ak ñoom ba ci kaw xëpp ko daa yéega moom ba ci asamaan dóor ko ci suuf nga gis ni kon góor jigéen beneen affaire la bu koy foowee sa dëkk di nga sonn xaw ma lut góor jigéen tukkil àdduna Sénégal nag ñuy bay bayal ñu xam ni nag ñu bàyyi Omar professeur Dieng lu mu doon wax yahud yi ak nasaraan ci commencé nañ di def ay imam góor jigéen ci àdduna Paris boo fa demee am na benn jumaa jox imam ki ñëw imam Mohamed Léopold Zeyd góor jigéen la teg nañ ko fa imam Mohamed Léopold Zeyd bind nañ téere alxuraan drapeau bu ñu doon taal moo nekk ci safxa yi drapeau boobu moo ci nekk téere bi ñu doon alxuraan le Coran et le Cher lañ ko tuddee yàpp ak ndawal modifié tes yi bëri ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fi nekkoon ba léegi dina daganal góor jigéen koy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fi nekkoon ba léegi xamoon na ay saxaaba yoo xam ne ay góor jigéen lañu di la wax ay aaya alxuraan yow mi jàngul da ngay loru yow mi jàngul da ngay sànku moo tax yonent bi ne talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin ci bépp jullit bépp war na ñëpp soo xamee nit ak fërdi du la yóbbu mais ñàkk a xam nag mooy indi problème Sénégal nag ñun xamuñu suñu wax bëri na wootoo suñu làmmiñ di mbéjak ci télé yi kii moo gën fii kii moo gën fii nañ takk suñu diine te jeunes yi tamit benn parole dañ koy kii damaa bëgg a tukki tekki baaxul boo tekkee sa fas bu duggee si nit ñi rey leen boo tekkee sa xaj bu màttee nit ñi ñu dee nañ takk suñu diine takk suñu ndigg respecté suñuy waajur respecté ñi ñu mag yërëm ñi ñu ndaw jëm kanam Sénégal loolu ñu ñëpp doon benn nag borom wolomaay nañ ba seen wute yi ñun ñu jàppale ñun ndaw yi sàpp xam-xam nañ ñu jàppale ñun ñuy sàpp xam-xam mais ñoom ñi si kaw buñ nekkee di wute tey toog nañ fi toog bu rafet ñun ñëpp ànd nañ ànd noonu si diine gi ay ñaari koor bañ a am ñun ñëpp bu ñu mënul ànd gis nga waa ji da ko doon def toog ci télé bi naan man du ma julleeg lii ak lii mais ci cosaan gis nga dëkk buñ toogee ak ndox wala ngaar ci dëkk ndox bi ñëw ba ci dëkk boo xam ne suuf si dafa xonk waa dëkk ba dañ naan ndox bi daa xonk su déparé foofu dem ba ci dëkk boo xam ne suuf si dafa ñuul waa dëkk ba dañ naan suuf si daa ñuul su déparé foofu dem ba ci dëkk boo xam ne suuf si dañ naan suuf daa buñ ko nekkee di werante nañ dellu si ñoom mbaxtalu montage yooyu fi ndox bi di ballee xam ban mooy melo bi loolu lay alxuraan ak sunna suñu wutee si masala yi waru tax ñu wutee si jëm ñun ñëpp benn lañ Sénégal dañoo am ay valeur xasante juufeen bi ne kii pël bi sama jaamu séeri yooyu ay kal la nañ ko respecté tubaab amul loolu ñun ñi nekk fii bu ñu dajewoon extérieur ñun ñëpp ay àndaat ñi nekk université xam nañ li may wax ñi ne si jaamiya yi ñi ne Arabie Saoudite fu nekk étudiant Sénégal ku gis di nga xam sa morom ñu ànd foofu suñu àndee foofu bu ñëwee fii wute ndax nit ñi loolu amul sens suñu président yi tamit Macky Sall yéen la ñuy waxal xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na salaasatu laa yukallimullaah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wa lahum azaabun aliim am na ñett ñoo xam ne yawmal qiyaama yàlla du leen xool te du leen faale te mbugal gu tar mu ngi leen di xaar ki si njëkk mooy as-seexu zaani nekk kilifa ba pare di njaaloo kooku yàlla du ko xool yawmal qiyaama te du ko faale ba pare nag dina ko du mooy te mbugal bu taran koy xaar ki si topp mooy al-aa'ilul mustakbir ku ñàkk ba pare di xeeñ loo di wóolu yow ñàkk nga doo sant yàlla mais da nga gis ci ku ñàkk dajale ay xaalisam ay weer yàq bur benn fan ñu ne da ngaa am milliardaire ñi ëpp alal ci àdduna bi amuñu temps téléphone ñun nag ñi ñàkk ñi ñooy ay laal naa iPhone 12 sa yoroo sa loo jëndee passe un mois ban sens la amul benn sens bi si topp ci xarit bi mu ne al mulkul kasab buur buy fen ak population yàlla du la xool yow ma xiyaam te du la faale suñu buur yi nañu ba di ñu fen Omar ibn Abdul Aziz dañ jël si moom ay référence koo xam ni dafa ñëw liggéey ba xeex ñàkk jeex si dëkk bi Omar ibn Abdul Aziz dafa ñëw nangu lépp propagande famille bi daan jël xaalis mu récupéré lépp mu doon wax fépp fi prisonnier jullit nekk dem fayal ko ñu bale ñu dem ba buñ génnee asaka Saoudia buñ génnee asaka jamono Omar ibn Abdul Aziz duñu am kuñ koy jox ñu delloo ko baytul maal Sénégal foofu la ñu war a toll ndax am nañ ay ressources am nañ ay borom xam-xam nañ defaraat yar yi yaay yi nañ defar yar yi liggéey benn waay da koo def xale bi da doon jàng ci benn école di jàng ba ci yàgg waa école bi bind ak këyitam ak yaayam ne ko dàq nañ ko yaay ji jël këyit bi téye ko xool ñu ne ko kii de sa doom mënuñ koo jàngal xamul dara xel bi dafa na yaay ji ba mu gisee këyit da koo téye ba liir ko denc ko woo xale bi mu ñëw mu ne ko ah yow de seen waa école de xoola xiik ma bu mu ko wax seen waa école ne yow yaa dàq jàng ci école yaa ba ëpp niveau mënatoo fa jàng dañ laa dàq léegi kaay toog fii sama wet nga ma lay jàngal nga may jàppale laal mu koy defal noonu di ko def ba xale boobu dem na ba am doctorat ba jàngal junni nit
dem di dellu si bagage yaay gis lettre ba bu ne sama enveloppe baa ngi mu xool ba mu gisee da doon jooy ndax dañ koo xasoon ne ko yow xamoo dara mënuñ laa jàngal bu dekkoon fii Sénégal nag léegi ñun ñu dul jullit doo fa xaram bi xamoo dara yow sa xel bi te xelu jën nga yore di la saaga ñoo bëri ñoo leen lor bu ñu commencé nekk ay bii bañ xamoo luy cause bi xamoo fu mu cosaanoo bëri na yoo xam ne nañ defaraat yar gi Sénégal dañuy xaaj yëpp yarawuñu ñu si bëri yarawuñu ñi ñu gën a mag yarawuñu loolu nag ay conséquences lay jur ci réew ñu gis ni ñii nekk ci jàng yi ni professeurs yi nañu respecté élèves yi respecté ñu seetu seen jàng am na madame bu ko mos a def xale boo xam ne ba mu nekkee 6e da doon jël ay